waa ñu dellu ci waat rek di lay laaj ndax gis naa ne lël difficile na metti na metti waaye boo xam ne tey jii man Alaaji di xam naa ne ku ma naroon jox lël ak naka la ñu war a téye lël ba ñu war ma koo jox man mii te xaw ma naka lañ koy géré ndax lël conséquences yi nekk yëpp ak coono yi si nekk yëpp ak nit nu mën a wóoloo doomam ba jox la ko nga yóbbu ko si àll ba lu tolloo ay un mois ndax yéen loolu nu ngeen koy jànkantoo yéen ku may. waaye sant yàlla laaj nga question bu am solo. xam nga boppum neen du wër réew. boppum neen munta wër réew. lël nag ren rek téyewul lël. sunguf rek téyewul lël. déedéet moo nga ca nag moo nga ca biiram. waaye bi ëpp solo nag ci lël bi. mooy ki ne borom bopp yokk sekk. ndax guddi bu amee borom. guddi dafa am borom. te guddi bu amee borom borom rek ay génn. moom la séeréer di naan yaay ya nga jiit na soo waa te jàmbaar sumbul. dégg nga loolu waa sumbul. li tax ma ne la ma laal foofu nga laal mu neex ma ku jàpp ne lël bi ren yi ñu teg fii bant yi ñu samp fii les béjjén bee ñu samp fee moo téye lël bi yaa ngi nax sa bopp. ndax fi nga to daane lël dafa am loo woote yow dafa am loo woote spécial ñi ci biti am na jàmbaar yoo xam ne yaa ngi leen ay won ne leen yéen jàmbaar yi kaa leen ñu dajee maag yéen. kon mu ngi mel ni ku woote kaale ñu guerre. waa loolu ndax ren ak sunguf rek moo ko war a téye déedéet sa bët day neex sa bopp di gis ku munta sànn karaw munta téye lël. karaw day gis ku munta toll soo koon sànni sa karaw mu jéggi soo koon noo téye lël moo toog ko nekk moo tax nag nekkul kenn porte mooy téye lël mun nga koo téye nag ci yaama neex. day am de mun nga koo téye ci yaama neex ndax nit téye na fi ñu ne diw moo téye fekk téyewul de dafa am ñu téye dafa am wéeruwaay boo xam ne fa lañ ko téyee. lël nag du yëfu kenn nit de ngaala lañ dënk lël bi waaye ngaala rek yorul lël bi de na loolu day leer ndax axlu lël ñëpp ci lël lañ bokk. kon boo téyee yëgalal ñëpp fu waay munti nekk mu jàpp ci nii la lël taajoo. mais affaire yi nekkul ne ngaala lañ ko dénk ngaala moo ko téye rek ñu ne ngaala moo géré lépp déedéet nit toll na gannaar nga toll soo koon mu lay jàppale loolu la yàlla dogal nii la lël tëddee nii la lël baaxoo. te gannaar sa maam yi woy si gannaar fa dumee gaayaab yi sa mbéy. lu leer la mag ñi juumuñ lépp luñ mu sa wax rek boo ko seetee tey gis ko. waaw noonu nag lañ bëgg a mel ñun noonu lañ bëgg a mel ñu bàyyi fi histoire yoo xam ne nii aussi ñun buñ demee ñu ne ah ñoom diw ñoo fi defoon lii loolu rek la ñuy ñaan yàlla. yàlla na si yàlla jàpp. waaw jërëjëf. waa ñun de xam naa ñun ñu dëkk ak moom sax ñun ñoo koy ne gaynde ñu bëri xamuñ ne sax ngaala la tudd parce que boo demee soogoon ba mu dëkk gaynde lañ koy wooyee. waa gaynde ñun tamit ñu lay laaj tey dellu si waat si question yi rek dañoo xool ne ndangaan ba nga dëkk doon fa xale bu ndaw ñu gis fa ñoo xam ne tey jii doy na waar trop si yow ak betteel boo xam ne daa jaaxal askanu sookoon lëmu laa mën a wax sa waxatuma si ndangaan ndax jéggi na dayo fu mu toll nii ñu xooloon loo xam ne daa yàqu woon depuis si maam ya dee woon ba kenn dundatu ko fa muy wàllum cosaan adaw mbaaxum góor nga ñëw dundalaat ko fa def loo xam ne wax dëgg fa yàlla ay paasa ñu ngi si gox ba defuñu ko mu nekkoon wàllum réeroo yu bëri yoo xam ne si wàllum quartier ba quartier la woon nga dem dundalaat loolu ba juuboo boobu am ba tey jii daal alhamdulilahi rabbil alamin lañ mën a wax. loolu tamit ñu la siy laaj tey jii ay question yoo xam ne daal jaaxal na askan ñu bugg nga leeral ko askanu ndangaan sookoon.
alañ wax ji def fogg nan dafa sol tibey sax ci bi ko bi ngay poser question bi ndax boné askan yo xamné dañu réro won ci suñu walu ciosan ñu dem ba ciosan dañ ko doon dund ci dëkk bi dundatuñ ko ñu nek ay ndaw di jëm ba yexé ak mom fi tay ba ñu ñuy dégg ci fune dañu gis ci lu ne sante yalla rek du suñu mbax du suñu jambar yalla la yalla nak lim namu ci jamm bi jamm da koy nangu jamm day nangu dogal dafa am lo xamni nit ku nek ci aduna dafa am jaar jaar sa jaar jaar dafa am fo yem fi ngay yem dafa am kuy ñew commencer fofu fofu nga commencer fi nga yow fi nga wara yem dafa am kuy commencer fofu yalla mo tudon ne li ni lay doxé ci loxo nga la mu doxé nonu sama loxo ndax li nga wax dafa am solo dafa mo ta deglu ndax demone nañ ba ku nek day dundal bopam ku nek jappu ne man ma mom li yem ci gox bi nga deug tay ñu bolé wu doon ben bokku ndey bokku bay ci ñun ñi dundu ciosan bobu nga wax nonu muy walu gor walu leul li gor mom nak li gor mom fokk na ni ay gor rek koy dundal du deug yalla may ñu katan bobu may ñu taxaway bobu ga du suñu xam xam du leneen way yalla mo namone ci loxo yi lay jaar bañ am liñ bëgg ci luy sant nañ ci yalla bu baaxa baax ah di ñaan yalla fiñ tek suñu tank ñu bañ fa tegg suñu tank ci kaw ci kanam dege di tituñu lolu ragaluñu lolu yalla def lolu ba yalla ba yalla yëkëti tibbu bi diko sehal nga la ken fekke wu ko kon ciow lay fi nek ni rek goro gor xam nga kala man ciow fi nek ni rek ciow lay bari nak ak mbir nak am ndaw bu nekké ci yoon di dem ciow day bari faw ciow li day bari waye nak ciow li lu mbeure bari yalla mo nga tiyé ci tank ya mo waral sa yo waray jëng ni da ngay daanu da ngay taxawar force ndax yalla mo la tiyé ku yalla ba ma nak da ngay daanu ni la démé wa ñu gisat ni it tay ji ci askan ci gox ba nga dëkk muy sokon gis nañ né payek mériek jeunesse bek ñeppala bëgg ba en général lu ñu gis say leul yëpp dañ ci gis ay pa yo xamné dox sa da leen di tax mais sa yo xewlé wallahi ñoom ñeppay bay seen yité dem taxaw la ciapalé la lolu tamit ñu ci laaj ndax yar la donte yar la mais tamit ndax yaakar bi nga xamne mom lañu gis ci yow la wala taxaway bi buñu gis ne mom mo nek ci yow la wala lan la waaw sant yalla ndax li de dama ko yagati olofal diko sereer bobu tay yexi wul may faral di wax ne ab ndaw bo nekke ci dekk fexel nga bokku ci ndaw yi ñi rañé ci dekk ba ci lu baax am ndaw bo nekke ci dekk fexel nga jox mag nga ciir goor ak jigen nak ño ci yam ku dund ak man ci sokon xam nga ne non la dundé sama aduna ba anduma ak sama morom sama rak rakat la andal mu metti won lol ci yoon bi ni la mëna démé ni mu démé ni rek la mëna démé ndax ki yaru ci quartier ba muy nek ndaw ba commencé ñu né mu ngi bé jaaw ta mu suñ ko atté ci xulo buñu atté wul ci xulo duñ la atté ci xex wallahi kon dafa am lo xamné yalla dafa am ño xamné yalla mo leen yaral seen bop man buma nexé mané dama ci bop ta jëw bobu dégg na nit diko wax alaaji defaluma mag ñi dara wa ñu xol le it ah ñun ñi di wax deug fa yalla defena ne ñun ñep ya ñu lel ba tay ji ñu ci sant yalla bu baaxa baax tamit wa di lay ñaanal yalla la fi yalla bay ba ci kanam dolli la sutura gel la taxaw wa ñu xol le tamit jamono yi presque mano def 3 mois yo xamne da newolal ak ñaatalal nga defagum ci bi nga dalé yëngu ci affaireu lel ba légui di kuma don séfu lel manam don ki nga xamne mom la ñëpp yaakar ci lel bi question bobu tam ñu la koy la jaat wa
aw alay sante yalla rek sante yalla bu baax baax xam nga dafa am lu neex ci xol li goor ñe ko mo ba nit ki mëna taxaw sédé né diw yañu jaarale ci li lolu sante yalla la galaaj yu am solo itam lal nga ma laaj ñaata lal la daané gu neuf lal la daané mu commencé lal ak léegi ci 3 ans yi neuf lal la ci lal sant na ci yalla bu baaxa baax ndax nit dundu na fi amone aduna ak li ci biram yoron aduna ak li ci biram yalla war sakal ko mu lal ben lal wala mu lal ñaari lal ñu nek ay taw ah yalla war sakal ñun ci ben 3 ans ñu lal ci djurom ñent lal sante yalla la xam nga lal neexul lal yombul nit yekati na bay denkané ko waye nit dafa yekati nit ak nopam ak bakanam denk la ko ne la yobul ma ki ci all alaaji bakan forna de torop nekul lu yombu de nga jele xalé yi ci kër yobul len ci all yalla defal la fa jamm ba nga ñib ci wat ak ñom ba ku nekk jot neegu yaayam nekul lu yomb kon nekul ne ñepp la ko yalla may dedet waye nak yalla mi nga xamne moy maye moy tan jamm ci bir jamm yi ya xam nak nga gën fa nekk ciat mi la yow la ak ñam lay bolel nga war and ak ñom motax sa su ne damay wax ne ñun ñi and di leul mbir mi du nga la ñun ñi and di leul la ndax ñun ñi and di leul dafa am lu yalla def ci ñepp ku nek japp bi mu wara japp ku nek taxaw fi mu wara taxaw motax and bi deugar ndax and nawle dafa neex mais gis nga and sa yu amé gas ñi di sul du dem gasa da ci nek mais suñu and bi nak wax deug neex yalla sa yu kenn waxé ne li la rek lool la ñuy japp ba tax na bo ñewé ci leul ñu ne leul bi nga la dekk bi yépp ñoo wolu nga la denk ko leul bi bo ñewé tay ci leul bi do xamé ndax nga la yor leul bi ndax alaaji mo yor leul bi and gu rafet mo man lool kon fiñu tek suñu tank fofu la sa yuñ ko waccé nak ñu dégg ñu ki luñ ci war ta dégg bu dégg kon yalla ñu yalla jappalé defal ñu wër ak wër lé yokku sufura bi amin alaaji bagwa gu bagger kuy doora man kuy saga lool la yalla dogal kuy door mo man kuy saga saka ki bolé yépp na tiyé ci loxo na jam nangu ndogal way bay fal bi ne jam nangu ndogal ba yalla lay nat ci bop nga la ken fekkewul yalla bu bindé jam bu ko évancé sa loxo dag gis nga nak ab garab bu ñoré da fay nexama ci garab bi nak dafa ñor tay motax ku nekk mu ngay wax ku nekk leleg sama deg ñu ne da ko mam ya ci mamam yam ko donu ci bajanam ya ci yumpañam ya li mbiru yalla rek la man lool la gëm motax tay ji manela lu ñor rek day nexama ci magna nga la magna sa waji nga la magna ta nga la ñepp la magal motax wax ci bari won na waye nak sante yalla li rek la